waaw waaw maa ngi nar a fàtte sax ba tey daa bokkoon si yi nga xam ni mooy sababu ndaje mi mooy suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkandoloon ba suñu borom jël leen te ñun ñii fi desee ni defal luñ yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi yóbbu leen kon yeey na lool ñu leen di fàttali ko ñaanal moo taxoon ñu def lii waaw xëy na du jubluñ ci lu addunaale waaye xëy na nit képp koo xam ne yaa ngi koy jàkkaarloo di ko gis sa xel yu bare bari mën na la ko fàttali te bu boobaa boo koy ñaanal xëy na ñaan nga gën koo teewul xëy na ñu jéem a jaar ci tur yi rek muy Serigne Mame Serigne Dramé moom yàlla dogal na fii la doon jàngale baraana ñu bari sax ñoo xam ne woon fi jàngee nañ ci moom ba ci vidéo yi ñu waajaloon Cheikh Fama Kane mi ngi ko si tudd bu baax di ko signalal kon mi ngi noonu Serigne Moustapha Kane am na ñu fi nekkaloon ñu bari xam nañ ko Serigne Khadim Diouf moom yàggul bi mu fi jógee léegi mu ñu koy wax Khadim Mirine lañ ko daan wax Serigne Hassan Tall moom it xamees na ko Serigne Ilman Bakhoum moom it macha allah jàngalekatu alxuraan la woon ginnaaw bi mu jógee fii ndax bokkoon na Touba daara koo xam ni keroog bi yëfi amee ma isati ko wala sax mu gis sama téléphone la ma ne woon ndax dangaa xam kii ma ne ko waaw mun ma kii moo doon jàngal Darou Salaam yàlla xam ne ne boobu laa doog a xam ne xam na ko mun ma Darou Salaam gis fee moom moo fa doon jàngal alxuraan ku ñuy wax Cheikhouna Diop la tudd fii Sëñ Fall mi xam na ko sëñ Abdou Fall moom it fi la newoon ñu koy wax Abdou Fall meewaan sëñ Mame Serigne Diouf xëy na moom ñu bari mën nañ ko umpale Serigne Souhaïbou Bakhoum Serigne Abdou Lahad Fall ak Soxna May mun a kan kon ñii nii lañ defoon nii rek te mooy ñi ñu xam xëy na boo amee ñu desit nañu ko baal yàlla suñu borom dool leen a yërëm barke Cheikhul Khadim ñu nit suñu borom bàyyi ñu fi ñu yàgg leen a ñaanal waaw te suñu borom nangu ñaan yëpp te may ñu kattanal ñu ñun ñi fi nekk xéwalu ñu ba ñu yàgg fi loolu daal te di leen yàgg ñaanal incha allah kon di ziaraat ñëpp rek day jox Sëñ Xaadim Diouf Xaadim Ndaw mu jàllale kàddu dëkk bi ak yéen mel incha allah bisimilah Sëñ Xaadim. auzu billahi mina seytaani rajim bismillah. asalaamaaleykum mbokki jataay bi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne ci sa tur ak sa sant di nuyu sëñ Thierno Touré imam di ci teg chef de village di jël nuyoo dëkk bi yëpp di ko teg ci loxoom ak nuyoo gan yi di nuyu suñu baay Ibrahima Diouf mi toog ak mboolem notable yi nga xam dañoo dëkk si dëkk bi yëpp te nekk fi ak ñi fi ñëw teew feeg ñëpp kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant di nuyu soxna yi nga xam ne ñoom ñoo ngi toog commencé ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu yaay ba ñi ci gën a nekk ay xale ñëpp ñu ngi leen di nuyu noonu la ñuy ñëwee ci jataay bi tamit di nuyu ñi nga xamante ni bii ñoo fi féete ndaw te ne si daara ji ak ñi fi nekkoon te ñëw fi ak ñëpp ñi nga xam ni ñoo ne ci jataay bi daal ci gàttal ñoo ngi nuyu ñëpp ak képp kuy dugg dégg suñu kàddu kàddu yi nag kàddu yi cant rek lay doon jóge ci mboolem dëkk bi ak ñi nga xamante ni bii ñoo nekkoon si daara ji di jëm ci Baye Ibrahima Diouf waaye comme li sëñ Modou Yaram wax léegi rek cant gi mën nañ koo soppali ak ñaan ñu boole cant kon ak ñaan di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te yokku wéram te dolli ci moom barkeb alxuraan Baye Ibrahima nit ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax di la ñaanal yàlla suñu borom gën laa sàmm may la wér gi yaram bu wér may ko njaboot gi yëpp sant gi dañ ciy mën a tudd daara ji waaye day law ba ci dëkk beeg tund wi yëpp ci taxawaay bi rafetal gi defar diggante yi lijjanti nit ñi lépp bu ñu waxee sant nañ daal ci gàttal nit ñi sant nañ la bu baax a baax a baax sant gi ñu koy wàcce ci sëñ Thierno bi nga xam ne moom moo jiite daara ji te yaakaar naa ne daara ji ku fi daal loon Mour Diouf ak Xaadim Ndaw ba tey jii ñu am lu mat ñeent fukki at ak nangam seen doom ne fi nga daal leen fi 89 ne ci dëkk ba léegi kenn mënul wax lu ayib loo def wala loo wax lu passé daara ji am soxla Saalum doxi ko ñëw tund wi am ay yitte nga dem ci dëkk bi am yitte nga dem ci kon sëñ bi ñoo ngi lay sant bu baax di la ñaanal
jataay bii nii yàlla nañ dund bañ dina ko teeroo yoonu Màkka fii ci Ndeer yàlla mën na ko yàlla def. Baye Fall aussi ñoo ngi koy sant ndax ñëw na ci daara ji defar rek la fi nekkee toog ci ginnaaw suñ Ceerno ànd ak moom jàppale ko ci daara ji du ngula feeñ ci dara ba ci jàkk ji kon Baye Fall ñoo ngi lay sant bu baax yow tamit la ñaanal yàlla suñ borom taxawu la taxawu sa njaboot ba lii ngay def nii yàlla na boo am dara loo ci regretté ci sa àdduna yàlla na la yàlla sàmm. bu ñu jógee ci loolu tamit ñu sant ñii nga xamante ne ñoo doon def conférence yi nga xam ne bu ñu arrêté tuuti si ginnaaw ay at bu ñu ko daan def dañ daa jëli conférencier indi ko defe naa sëñ Cheikh wax na léegi ni tey consommé local la waaye mën nañu wax 100% daaray Ndeer Wolof ndax lépp fi la nekk ba ci rajo yi ñu ko yor di animé daara ji lañ nekkoon kon lépp fi la nekk kon ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaanal suñ borom yokk leen xam-xam gën leen a dëgëral bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy delloo tamit di sant ñi nga xamante ni bii ñoo jiite association bi muy Ibrahima Diouf Paabu Gàmmu mu ànd ko ak mboolem koo xamante ni bi da ngaa nekkoon si daara ji ànd koog moom liggéey bu rafet di taxawu daara ji daal di ku fi ñëw xool ni mel nii Fall nee na léegi hôtel la waaye na nga jàpp ne bu mel ni hôtel ginnaaw liggéeyu Baye Ibrahima taxawaay Pape ab équipe bi mu àndal ñoom ñoo ko waral ak njaboot gi kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal Pape dafa am équipe bu mu àndal ñu ànd ak moom ci liggéey bi di ko liggéey kon Pape yow ak équipe bi nga àndal duñ mën a tudd ñëpp waaye ñu ngi leen di sant bu baax xanaa ñu sepp si maam na koy bi nga xam ne da nga koo jëlan ak Basu Diouf féetali leen jigéen ñi ta nga taxaw wane ni ñoo ngi doxal taxawaay bi ni mu waree di ko def wax nga ma léegi ni ma li nga foogoon ci ñoom gis nga ci ñoom lu ko raw kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di sant Fat Diaw moom mi nga xam moo jiite mbootaay gi ànd ak ñoom liggéey bi jàpp si daara ji buñ soxlaa ñu jóg ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di sant aussi ñi nga xamante ni bii ñooy maire yi ne si dëkk bi nga xam ne chaque ajuma man lu ci bëri dama leen di seetlu bu ñu defaree jumaa ji ba pare dañuy dugg si daara ji nettoyé ko kon ñu ngi leen di sant bu baax ñoom tamit yàlla suñu borom sàmm leen wéral leen ba lii nga xam ne ñoo ngi koy def ñu dem ba seen góor yi di leen fekk di leen ko bàyyiloo yàlla mën na ko yàlla mën na leen a yokk fan boobu. bi ñu des ñu ngi sant ñi nga xamante ni bii bokk nañ ci mbokk bopp gi te teew fi ku ci mel ni suñu baay Serigne Fall yooyu na mbel góor ñëw fi ànd ak famille mi yëpp Maysa Diouf mais suñu mag la moom mooy magu Xaadim Diouf mii ngeen doon wax léegi Mérina ànd na ak maire ànd ak waa kër gi yëpp ñëw fi defe naa bu ñu duggee ci lim sax du ñu matal waaye na ngeen xam ni yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak Pape di liggéey Pape nee na sant na leen bu baax a baax a baax a baax a baax nee na bu laajee gaaw ngeen jox ko bu daara ji soxlaa aussi gaaw ngeen ci jox ko tàngam lu leen dara nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waa dëkk bi tamit ñu ngi leen di sant parce que mënoon ngeen a dem tamit rabité bi am wala dara kenn koy nit kenn ko da xam programme tabaski dafa xat mais terewul yéen ñëpp kenn koy da ngaa bàyyi sa yite ñëw jàpp ci liggéey bi kàddu yi na ngeen ma jéggal bu jagee sant la bu jagul sant la ni ñu ma ko waxee man mënu ma ko waxee noonu waaye ñu ngi leen di sant bu baax bàyyi Pape yow it sant ko waa dëkk bi ñoo ngi koy jël di ko teg ci sa loxo nga jàllale ko waa dëkk bi yëpp góor jigéen mag ak ndaw ndax daara ji tamit tey bu bàyyi dama tabaxoon daara andi ko fii donga yi ñëw fi waa dëkk bi di leen xatal tamit du sotti kon tamit Baye Ibrahima mi ngi wëlbati ko waat di santaat waa dëkk bi ci muñ gi nga xam ne muñ nañ ko ndax nekk xale yombul tey ñun ñi nekkoon ay xale ñëpp kenn ku ci nekk am ngay responsabilité ci sa kër yaa ngi yor njaboot di leen teete kon xam nga ci li ci nekk ak xale kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a yor jataay bi di ko doxal bu déwénee bu ñu demee ba ci bis bii na ngeen fexe ba na gën a réussir lii na ñëpp ñëw jataay bii bu ñu ko bàyyi nañ koy def jour boo xamante ni bi 3e jour tabaski dañuy fexe ba ñëpp di fi daje kàddu yi maa ngi koy wàccee foofu di jégalu bu baax a baax waaye di sant waa dëkk bi yëpp
di sant ñi fi teew ñëpp Pam ma xëy ñu ngi leen di sant Baye may sax waa Ndeer yëpp jërëjëf. macha allah sëñ Xaadim yow de xanaa da nga waaw yaakaar naa ko nag lekk nga si bool bi ba ñiit ko daal yow de xanaa da ngaa yër sama kii bi damaa yaakaar yàlla xam na ni sama lii gisoo ko te li nga waxoon yëpp la mooy li ma bindoon fii ah kéemaan la rek macha allah yàlla xam na ni xëy na kii numéro mën naa ko defaat sa poche rek waaw ndax lépp lu ma fi bindoon moom yeggee nga ko alhamdulilah xëy naa di histoire ci loolu nga ñaanal sëñ Thierno rek waaye yàlla nay déwén barke Cheikhul Khadim bismillah. Xaadim ñu ngi lay sant bu baax mbala comme su ma jëlee kàddu bi ñaan laa taal naat du ma ko jëlaat waaye mbala maa ngi ci yow ñu sant sëñ Modou Baax ba sëñ Fall Dione gërëm nañ ñaanal leen waaye sëñ Xaadim ñu ngi sant bu baax sa kàddu yi bu doon la ñu sañ a tàccu ñëpp a tàccandoo rafet na sell na jum na dëgg la li nga ci laal nañ laa joxe message yow Mbàkke sëñ Thierno loolu maa ngi koy sant ñëpp jël sama bopp yàlla laa ko seereel kenn ma demee ci alaaji fa mu jaw da dagg bii Mbàkke dama ko ñaar bii laa bëgg bi mu xoolee li ma yor moo munoo am ñaar benn nga mën a am mu bind ma man benn jamono yii sama njaboot jamono bu kenn ku nekk ni yàlla sëñ Thierno si li ma ko defee ci àddina teeru ko màgg kon donc yii fi nekkoon ak sama njaboot ak man maa ngi leen koy sant sama yitte la sëñ Thierno ñu teeru ko yoonu màgg fekk nu fi ndax at yi bari na ci man tuuti wér di gi yombul te loolu ñor na ma kon maa ngi leen ko diis li ma leen dolli waat rek donga yi dégg leen sama bopp waxaan naa saa bu nu ma sa daje ma dégg leen saa bu ma fi bàyyi koo ku ñaanal see waajur ma ñaanal ndax ñaan moo nu fa jëriñ li ñu def lépp lu baax magasin la buñ la koy dencal te day jeex ndax ña demoon ñu jëkkëre dem ba fi mu nekk ñëwaatuguñu te xamuñu kañ ñuy dem te la ñuy dencal kañ ñuy jeex kon ngeen góorgóorlu si dinu ñaanal beneen bi nga jeexale dinañ ko dénk seen mbootaay ji jëriñ leen ci seen biir yéen ngi jëriñ daara ji jëriñ ci biir mooy lan seeni soxlay bopp ngeen di ko demante di ko diggante lu mel ni tey Talla Jaw mi ngi seddu gan yégal ni ko yéen ñëpp suba ñëpp mënut a teew na fa seeni loxo teew bu keneen aaye bu suba si mënut a teew seen poos teew fo loolu mooy seen dimbal bi may jeexale mooy ñu ngi ñaan yàlla yéen ñëpp yaa joxe ay tur tànk sa tur tànk nga indiwaat ko ci daara ji nga nekkoon dafa am solo ku ci yàlla jox tur tànk jëlul ngay fay ay 35 000 ay 40 000 delloosiwaat ko ci ñi nga joxoon ñu ngi fi ñu jàngaloon loolu maa ngi ko dénk ku ci am tur tànk delloosiwaat ko ci daara ji ndax xalaatu bu def leneen lu dul la nga doon def yow bàyyi te ñu nekk ci daara ji ñi nekk si lu dul ñi commerce ñi dawal oto yëpp ba soo doom bàyyi ko fa génne waat te su doom indiwaat si daara ji mu xam alxuraan xam diineem xam li war a xam loolu maa ngi koy dénk asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah kon macha allah ay na dañ jox imaam sëñ Thierno ba rek ñu waaw kon waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ma del si war rek du fàttali kàddu yi cant moo jàlloon kàddu yi ñuy bëgg a indi kàddu soññee lay doon su ma juumul daaw wala daaw jéeg mbooleem dong bu ma oo di ma wax diplôme mu bagam wax naa la ne jàppal ne diplôme bi njëkk ci yow munoo am benn bu ko gën a rëy muy mokkal alxuraan te ñi ma ko oon wax ma ko ñu tëri alxuraan lañu maa ngi leen diplôme bi jiitu ci yéen benn diplôme mënut ko gën a rëy mooy mokkal alxuraan alxuraan moomu nag ku ko mokkal ku ko mokkalul ku ca man dara saa boo xëyee jàng ci sa kem kattan
leneen lay def nga def ko def loolu moom xataayu jamono bu mu leen jàpp ba ngeen desal ko gannaaw alxuraan man ko mën a tëj ko rek bàyyi amul njëriñ bët bu set lu mu néew ki ko mokkal ki ko mokkalul lu mu néew boo xëyee na am loo jàng leneen looy def nga dog ko def leneen li muy bëgg a wax nag ñor na ma ñor gu toll nii su ma leeru ne su ma jógee taxaw ñu déglu ko daf may jar ma jóg taxaw su ko jaree mën naa ko wax su ko jaree du ma bàyyi waaw bu kenn nag yàq na waxtaan bi ndax du samay wax lu ma fi wax rek gënul alxuraan moo di ci ñenn ñi suñu xel yu ñuy foyee nañ ko bàyyi ndax yàlla bi mu bindee doomu aadama waxut ko del ndékki waxut ko del añ waxu ko del reer doomu aadama moo tracé yoon boobu programme mu boppam waaye yàlla julli gii mu santaane daf ko sàkkal waxtu inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta mooy point bi njëkk te léeg-léeg nit ki faat julli ci loo xam ne du ko jar li ma bëgg wax foofu mooy jàmmaar ngeen nag ci kaw football bi mu dul xewee ci wetu jàkka ji xewee wul ci buntu daar gi loolu moom jàmbaar ngeen ci waaye ku yàlla nattu ba nga nekk ca warul laa mën a pousser ba ngay faat waxtu julli loolu moo tax ñuy wax football borom xam-xam bu mag radiyallahu anhu mos na maa dégg ma ne football bu araamul it day jur lu araam mooy démb ji timis ñaari sàppe ak xaajaatu sàppe lañ am loolu moom ñu fa nekkoon ñëpp seere nañ démb ci timis ñaari sàppe góorgóorlu lañ ba am ñaari sàppe ak xaajaat te li ma leer mooy ñi julli seen bu ñëwoon jàkka ji day fees te leer na gàllankoor ak lu fubal dama ne nag benn côté bi jàmmaan ngeen ci kaw bi ñu ko defeewul ci wetu daara ji defeewuñu ko ci buntu jàkka ji ànd ak yàlla ci boppam fooluwul kon su mënta ñàkk buñ ca nekkee li ñu yàlla sant bi juróom nañ ko def ndax kat lii ma wax kum ci rëcc di nga ko dabu muy añ reer ndékki te yàlla doomu aadama moo ko tracé boppam lii yàlla moo ko tracé beneen bi def mooy ci wàllu soxna yi su ma ne soxna yi ak ci borom kër yi léeg-léeg daara gi day jàngale ba jëmmi jamono mu jël feet ku ne xam ne daara jigéen ñi fi jàngee ba jógee fi ak ñi fi nekk ñëpp kenn ku ci meesu di ñëw ci daara ji amul wala boog gisuma ko su ma ko gisee rek moom dina ko dindi ma doo ko ñëwaat waaye dafa am ñoo xam ne feet bu lu ma gàtt daañu ci profité di jàngal seen doom yi lu ngi teg seen bopp yi te loolu nekkul ne daara jee ko tere wala borom daara jee ko tere waaye alxuraan moo koy tere léegi nag xale bu fekkee bu ñëwee fii ñu tere ko mu dem kër gi ñu digal ko loolu du wut luy defar waaye lu yàq la te loolu borom kër yi am nañ ci responsabilité xëy na borom kër yi teewuñ ci kër yi li gën a bari fii mu ne jigéen ñi ñoo fi nekk waaye jigéen ñi tamit ñu xamal seen bopp ne su ko borom kër yi di tere seeni jëmm taxul tere yàlla la ñu jottali ndax li may wax mag ñi xam nañ ko fii mu ne cangaayal farata matala aw yaram da caa bokk waaw ndax bopp bu dee tag nañ ko dara matale yaram mën na faa am mënu faa am muy ca njàpp ma muy ca cangaayal farata la kon loolu du samay wax kon nit ñi ko koy tere ci daara ji du ñun ñoo koy tere waaye daara ji moo koy tere diine moo koy tere kon bu demee kër ga ne yaayam xam loolu bañ bu fet gi lu mu gàtt ñu préféré ulli nga tegal ci boppam soo waree dem daara gi dindi ko kooku bu tàmmee loolu bu ëllëgee feneen fu mu demit bu ci jëkkëram bëggee loolu muy continuer te góor ñi léegi ñu ci bëree bëri daanaka li addis di jàngale ne jigéen lépp lu koy taaral lu neex borom këram dagan na waaye loolu njuumte la na fekk ne lay neex borom kër lu neex yàlla la loolu léeg-léeg sax man mën naa ko tere ñu gis ko sama kër jàpp ne xëy na kii dafa am jot di wax rek waaye daa waroon tàmbale ji boppam fekk na tàmbale naa ci sama bopp sax wax ji ñoom ñun ñëpp a ko bokk lu bon dëkkul fenn lu baax it dañ koy wut soo ko bëggee nag am lu baax moom sax fexeel am benn ba bu yàggee mu bëri mbokk su bëree mbokk bëri kon yal nañu yàlla jàppale ci saayir ak ci baatin ba ñu xàmmee maa ngi leen di baalu àq di leen baalu àq
di ñaan suñu borom boole ñu jéggal jërëjëf. kon kàddu yi am na solo lool ëpp naa bañ a jëlaat waaw ndax lii rek daanaka doyoon na thème bi waaw te tey lépp loo xam ne waxees na ko si rek ni mu ko waxee du sama waxi bopp leen li moom suñu borom moo ko digle leen li yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle te it li yonent bi digle moom daanaka mooy li suñu borom digle rek kon alhamdulilah rabbil alamin ñu war a jox sëñ Pape Diouf kàddu gi xëy na bala ñu ko jox rek ñu présenté waat leen yëf yi ñu ñëwaat ci beneen yoon waaye xëy na jëmm yi ënduñu fi ki liggéey jëmmi liggéey bii moo tax ndax it xëy na jafe woon nañu lool li ma ne woon tamit consommé local la ñuy def daanaka lépp suñ xaar Diouf mi nga xam ne moom ñu doon wax daanaka moo defaraat lépp wax dëgg yàlla liggéey bi ni mu mel ni yëpp moom moo ko def nit ñi moom li ñuy def rek mooy lijjanti photo yi ngay def la jox waaye lii ni mu taaroo ba ni mu mel ni yëpp wax dëgg yàlla moo ko liggéey moo génne loo ko moo ko génne tamit kon moom ci yii la yëngu kon yéen na ñëpp bàyyi xel ni lu mel nii ba ci ay t-shirt ba yu ni mel yëpp ci tampon yu ni mel dañu xam ne moom mii da koy liggéey kon gis ngeen ko tey it ba mu ñëwee toogul di seetaan waaye yoraat téléphone bi nekk ci kon ñu bàyyi ko xel xam ne numéro mooy 78 485 55 63 78 485 55 63 mi ngi koy defee ngaay mexe gii nag kon ñu bàyyi xel loolu lii nag xëy na ndur na lu waaye woyoful teraanga du tuut wax dëgg ndax lii waroon ngaa wëri ku la ko defal nga fay ko lu dul jeex waaye moom mii nekk fii engagé wu ni la man na ko te def wax dëgg yàlla teraanga du tuut waaw kon xaar jërëjëf waaw góor baat bi oyof na waaye ku jëful dara dee su ko dégg kon ñu jox sëñ Pape Diouf kàddu gi bismillah chef de village. waaw man de li ma ci wax sax moom liñ doon wax nañ ko ba pare li fi jara wax nañ waaye daa am loo xam ne lu ma ñor yéen ñi ngeen xamante ni yàlla jiital na ngeen nekk ci daara ji di jàppale gone yi di leen jàngal ba ci ñu génn ca biti maa ngi ñaan ngeen ñaan ba daara ji am ay sëriñ mbuub loo xam ne lu buñ ko soxlaa day am ñoo xam ni ñoo koy jëf te duñ solo ñor na ma lool de te am naa yaakaar ne su ma ko ñaanee barke sëñ Tuubaa ñooñ ko am waaw. est-ce que yàlla ko sa mbokk def macha allah waaw moom day royukaay la ak Abdoulaye Dia borom Sénico kon yàlla may daara ji ñu ëpp ñooñu jëf-jëf ñu leen ëpp kattan ëpp leen man-man ëpp leen am incha allah te ñu lépp ñu mën ko suñu borom may leen xolum ñu mën koo delluwaat ci téere bi kon kàddu gi dañ koy jox sëñ Mame Thierno Diop moom it xëy na sax vidéo yi ñu kii woon bokk na ci waaye vidéo yi xëy na bi ñu tàmbali ñàkk leer gi micro yi moo tax ñu bari mën nañ ci am bañ amuk teewlu moom it dinañ ko jox kàddu mu ñëwaat ci lenn du jëm ci daara ji ak liggéey yoo xam ne moom la ñu war a def incha allah ci kanam kon maa ngi ñaan ñëpp ñu teewlu ko bu paree ñu jublu ci neexal yeeg yu ni mel kàddu yi ñu defar incha allah bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di leen baalu àq bu baax di leen baal àq di jéglu kàddu yu baax ci suñu kanamu kilifa yi ñu koy yëkkati xañ na ndigal la rek te ndigal moom caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi bala ñoo commencé wax ji rek ñu nuyu suñu baay Ibrahima Diouf baax di ko ñaanal di ko sant di ko gërëm baay Ibrahima ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla na nga wér yàlla na nga wérle yàlla na nga wér te yàlla na nga wérle sa jëf ju baax gisuma lu mel ni moom gisuma sa jëf ju baax lu mel ni moom su ma ko waxee sañ naa ko wax ndax xam naa ci dara sa jëf ju baax amul ci àdduna ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm te di la ñaanal di sant suñu sëñ Thierno Touré dafa am baat bu may faral di wax dama naan de nit ku dem àjjana te deewagul soo ko dee xoolal sëñ Thierno loolu moom am naa ci yaqin koo xam ni deewagul te dugg àjjana mooy sëñ Thierno mi ndax liggéey bu muy def waaw ndax liggéey bu muy def yaakaar naa ba ma fi jógee léegi rek man bi ma jógee ci daara ji léegi rek toll na ci ñaar fukki at
te lu mu bon man ñaar fukki at 2003 laa fi jóge ba 2026 ci ren kon man xale yu bari fii xamuñu ma kon loolu lu yàgg la te nekk naa ci ay loxoom lu yàgg moom mii ak ñeneen ñu ko jiitu kon li ngay béy ci toolu bu lislaam yal na la yàlla defal tawféex yal na la yàlla sàmm di sant mboolem dëkk bi yëpp nag yi dëkk bi yëpp fi ñu tuddee ay tur dañuy juum xanaa di ko commencé ci chef de village sëñ Baye Pape Daaga laa daan dégg laa xamoon man boo fi nekkee woon tey laay dégg Baye Pape bi waaye Pape Daaga laa xamoon man Pape Daaga Diouf laa xamoon waaw ñu ngi lay jot ci nuyoo donga yëpp ñoom it ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaaral fi nga daaneele moo ma tax ma yëkkati kàddu suñu Baye Pape ay sëriñ bu bi nga ñaan ci daara ji damay insister di ko wax sànq ni ñu ngi koy wax def nañ début bi nga xamante ni si moo war a liggéey daara ji mu doon ñaari début bi ci gën a seer nag li ëpp ci mbooloo mi moom lañ d'accord nañ jël début boobu ndax nit booy defar da ngay defar lu baax bañ a yokkat te bañ a ragal xanaa di ñaaxaat donga yi ginnaaw bu ñu leen sante gërëm leen te ñaanal leen fu leen Pape wuyoo ngeen wuyu ko sonn ngeen tàyyiwu ngeen ànd koog sëñ Bay Jóob ak mboolem ñu ko àndal waaye li suñu Baye Pape wax léegi moom lañ bëgg daara ji ñi fi jógee bari nañ lool macha allah ñi fi mokkale alxuraan ak ñi fi jaar te mokkalu ñëw waaye li fi mokkal mu ëpp lu fi mokkalu li ñu bëggoon mooy ñu gestuwaat daara ji bu baax kenn ku ci ne bi nga jógee ci daara ji yaa ngi nekk ci métier moo mën a moo xam métier moo mën a nekk nag ñii ngi ci commerce bi ñii ngi ci chauffeur yi ñii ngi ci maçon yi ñii ngi ci leneen ak leneen waaye ngir yàlla ñu wëlbatikuwaat jàppaat daara ji bu baax ndax suñu waa Ibrahima kat wax dëgg yàlla moom wàcc na lépp lu ko waroon def na ko lépp te condition yi mu yore woon daara ji amul woon ca ba mu koy yor amul ci jamono jii ñu ne di jàng ci daara doo xiif doo mar doo rafle te sa baay joxewul dërëm sa yaay joxewul dërëm ku ko xam na ma ko wax man de xaw ma ko fii laa doon jànge bu sama baay masaa bay ba nawet bi jeexam mu yëkkati saakub dugub naan da koy jox Baay Ibrahima mu ne ko ba mu ñaar def lu ma ko kenn daara ji lépp lu ciy def maa koy dafa sam bopp kon moom def na li ko war man tabaski gii su ma saa jot ba ma tabaski ji fële dama yàkkamtee ñibbisi ndax daara jii moo ma dàqaloon sama kër baay ndax li ma fi daan lekk daw ma ko lekk sama kër baay kon xëy ndekkee mburu amul woon farboot jamono jooju léegi la fa am xëy ndekkee mburu amul woon cere nga daan gis boo ko gisul mooy loolu yaa ngi dégg amul woon courant daawoo gis télé laneen ak laneen tey la fa am fii nag da nga daan seetaan télé bu Baye Ibrahima Diouf jógee Dakar ñëw nga ne ko sama daal la dagg na du ko def affaire yu triant mun loolu daal di jar nga ne ko 1000 francs mu daal di yëkkati 1000 francs jox la te amaana sax saw daal la daggul loola dund nañ ko fii ngir yàlla ku la defal lu mel noonu lu mu la desee la ti xëpp leen seen bët yi ngeen di xool yaa ngi dégg xëpp leen seen bët yi ngeen xool daare kooku jee ngeen di naw ak di ko wax gis nga la fa ne ñu fa jógee doo nga ko fa def fii lépp lu ñu bëgg mën naa ne suñ ci dogoo rek day ne kon nañu góorgóorlu daara ji nañ góorgóorlu seng yi dafa war a dañ ñu def ko mbaar moo xam ne mbaarum kuulaas lay doon ni xale yee dem nañ fa gis nañ ko suñ Baay Ibrahima góorgóorlu defar na ko ba mu meloon ni mu war a mel léegi ñun ruuslu na ñu dikk di ko xool di gis nee mu mel ba dong yi sax laa naka la yàlla xam ne yoon te kenn ku ci ne connexion dañ ci yàq par mois kenn xamul ñaata la di jënd ay connexion 5000 10 000 boo taal
boo toogee léegi def ni TikTok gisoo am nga daan daw dem jënd benn 1300 wala nga jënd 2000 francs te amaana la nga ciy seetaan amul benn njariñ lu dul ay bàkkaar rek wala naka su dul noona ah góorgóorlu waat leen xoolal mbooloo mi toog bu ngeen xoolee fii nañ calculer mbooloo mi ñu def 1000 francs ñaata nga fi génn dañ fiy génne 100000 wala 200000 léegi 1000 rek ñu xool ah ku ñuy laaj ngay bokk toog yu kenn xamul xoolal bàyyi leen li ngeen def dégg nga ay wax kenn du ko yërëm góorgóorlu nañ ci daara yi suñu Baay Ibrahima def na la ko waroon ñun ñoo ci des nañ leen jaajeekuwaat te góorgóorluwaat defar daara ci lépp lu mu laaj ci lépp nag lu mu laaj nañ ko def waaw début yaa ngi fii nag ñun def nañ ko bu ñu paree dinañ toogaat def benn bureau lu ci mel ni ay carte yoo xam ni des na ko taxawal jaay ko ñëpp ay jënd amul neexal ñëpp da ngeen di jënd carte yi ba pare chaque fin de mois ñu la da ngay joxe temps da nga koy joxe loolu da ngeen koy def ndax kii lim leen defal mënu ngeen koo fay amul ku ko ci mën a fay ci yéen ñii waaw xam ngeen ni kàddu yi maa ngi ciy tuub bu baax a baax a baax kàddu yi soññee la ak yooyu ñuy sant bu baax suñu Baay Ibrahima di la ñaanal gudd fan di la ñaanal wér sëñ Thierno ñu ngi lay ñaanal gudd fan ñu ngi lay ñaanal wér di ko ñaanal mboolem waa dëkk bi yëpp di ko ñaanal mboolem njabootu Baay Ibrahima ak mboolem njabootu dëkk bi man Nder dama koy sagoo ba sama tur dañ ko mujj changé Thierno Nder lañ may woowe ndax dëkk bi daa neexoon ci man dafa neexoon ci man fu ma toog di waxtaane naan Nder ñu ne waa luy Nder mujj ñu naan Thierno Nder fi mu toll nii ku ma ne Thierno Nder rek man danga may xam ne xam nga ma man xam nga ndox man sama jaloore yëpp da ginnaaw fii laa ko defee daanaka bi ma fi jógee daarum si laa jaar 3 ans laa fa def dem Dakar ba ma fay jaar seen Xaadim Diouf mii lañ ma boolee loon ci laa daan taree fukki isib xaw ma ñaar fukki isib daan ko fekk ci kër bu sëñ kër Mortala ja foofu laa ko doon defee waaw li may wax nag yéen mbooloo mi yi ñu ci bari xamu ngeen ma ñu ci bari xamuñu ma dafi laa jaar ba jàll kon nag góorgóorlu leen bu baax te jàpp daara ji yéen ñi nga xamante ne si nag yéen a fi nekk di jàngani ngeen góorgóorlu am njàng yàggut temps bu gàtt la am njàng yàggut temps bu gàtt la lu ci waaye bëgg yàlla mën na la ko defal ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi ci suñu kanam kilifa yi ñu ñëwete wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. est-ce que macha allah sëñ Maam Thierno xëy na tubarkal la xëy na lang bi nga mën a waxee gars yi moom yor gaa ko man waaye waaw macha allah début boobu mu doon junju xëy na sànq sax ñu ngi réunion ñu naan jëru ko présenté waaye xëy na ñu yeggee ko rek bu ko defee mboolem ko fa teew booy dem nga yóbbaale ko def ko sa xel nelawaale moom yeewaale moom sangoole moom yëpp ba xam ni li may début bi ñu xam ni mu ko waxee ñaari début la peut-être détail yëpp a ngi nii waaye temps bi moom mayu ko mais ñëw jàpp ne daal début bu njëkk bi mi ngi toll si 1,308,000 début bu njëkk bi ñaareelu début bi mi ngi toll si 2,54,000 li leen wutale nag mooy début bu njëkk bi dañ cee wax dañuy karo wala duñ karo loolu la ko def 1,300,000 yi bu dee bu ñaareel nag mooy bu fa si boolee karo yi loolu moo nekk 2,54,000 yi léegi nag bi ñu waxtaanee ñëpp dañuy nag karo daa mel ni moo gën moo tax ñu jël boobu ay waxee kese nag taxawul dara moo taxoon kàddu yi Maam Thierno yi am solo kon ñu ñëpp nañ maase jàjjuwaat te xam ni benn nit lu mu bëgg a def mën naa jafe waaye mbooloo moom bu ñu àndee pas-pas rek luñ bëgg moom mën naa sotti ci lu gaaw kon ñu bàyyi ko xel ñi may njëkk a laaj nag moom waaw bala ngaa laax fenn jaay da ngay laax lekk mooy laaj gi fii laa koy tàmbalee mooy waa Touba Nder sa kanam yéen moom dinaa leen di ngeen ma yónnee war ngeen yónnee enveloppe bu duun incha allah des na leen ko bind président Mor ara nga waaw président Mor fu ma foo làqatu waaye bu soobee yàlla waaw di nga validé moom kii enveloppe bi génn kon si yow la ñuy tàmbalee bu ko defee nag mbokki dong yëpp ñu bàyyi xel ni liggéey bi lañ sumbaale xëy na des na yeneen waaye ndànk-ndànk moom waaw rek la ñuy def waaw kon
ñi nga xam ne ñoo teew te fekkee waxtaan wi xëy na téléphone ñu bari yoruñ ko ba duñu lire WhatsApp baa yi ni mel kon ku àgg na nga ko àggale ka nga xam ne moo nga fekki waaw kon lii balliri shahid ash-shahidu minkumul ghaib loolu la ñuy wax asibra loolu la lii balliri shahidu minkumul ghaib kon ñi ko fekkee nañ ko jottali ñu fi nekkul incha allah kon ñu bàyyi loolu xel. mujjee tënkaat mooy dañuy defar ay carte membre yi nag ci tënk rek li muy signifié mooy ku jënd rek mooy wane ni bokk naa carte membre bi mooy ndax bokk nga boo jëndee mooy wane ni bokk naa kon nag carte membre yi incha allah d'ici quelques jours rek wala d'ici peu de temps incha allah des na leen ko présenté bu soobee suñu borom kon ñu bàyyi ko xel waaw ak jaayante yi nga xam ni moom lañ ci war a jublu. waaw suñu Baye Ibrahima moo ñu fàttalee nag ni am na jàmbaar joo xam ne loxoom moom dañul taru dañ di ñëw si daara ji mooy suñu Omar Touré xëy na daa nekk si yeneen yitte ba tax rek moom teewul waaw waaye loolu moom la yàlla dogal moom ay yitte moom mook jamono ñoo ànd kon ni ko sëñ Fallou Dione waxee sànq rek di bàyyi waa xel dong comme ni ñu fi wax lépp mooy ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew ñëpp waaw te xam ne moom daanaka alal li nga denc jëriñu la li nga génn rek wax dëgg yàlla mooy li am njariñ kon te la nga génn yëmale ko foofu njariñ furul ci jëmaat ko si daara ji te wóor na la boo ko si defee ay ñuy jàng ci alxuraan bi rek ñoo koy jëriñoo waat kon nañ si góorgóorlu bu baax benn bi ñuy jëm rek mooy incha allah mooy cadeau yi nga xam ne moo lañu waajaloon waxoon naa Baye Ibrahima Diop moo ñuy joxal Baye Ibrahima Diouf incha allah Baye Pape Diouf moo ñuy joxal Serigne imam Serigne Daara Serigne Thiaw Touré Baye Serigne Fall moo ñuy joxal imam Serigne Daara Baye Fall Diouf incha allah waaw noonu daal lañ koy wéyale kon ñu njëkk a woo sunu Baye Ibrahima Diop mu joxal ñu Baye Ibrahima Diouf cadeau bi incha allah bismillah kon gars yi naan na falaasi tàkk loolu macha allah kon mbokk yi takbir macha allah yàlla barkeel cadeau yi ñu leeral wax dëgg yàlla biñ koy waajal lu ne xalaat nañ ko waaye ba fi ñu mujj daaw rek mooy joxe sul lu ëpp dayoo joxe su ko ku mel ni Baye Ibrahima Diouf ba ku mel ni sëñ Thierno ba ku mel ni sëñ Baye Fall kon ñu bàyyi ko xel yàlla barkeel macha allah waaw bisimilah tubarkalla bisimilah kon ñu woo Baye Pape Diouf moo ñu joxal Serigne Thierno Touré cadeau bi incha allah tubarkalla moom it nag daa mel ni day ñaar boobu sëñ Thierno xanaa ñu woowaat Baye Maysa rek bisimilah waaw bisimilah ñëw karo bii nga xam sëñ basa karo bii tamit soxna Basa Diouf moo ko jox muy jigéen ji nga xam ne moo njëkk a tari alxuraan ci daara ji kon macha allah moo jox cadeau bii Baye Maysa yor moo ko jox sëriñ imam sëñ daara sëñ Thierno Touré macha allah barkal tubarkalla yàlla barkeel yàlla barkeel kon ñu woo sunu Baye Serigne Fall moo ñu joxal Baye Fall Diouf waaw tubarkalla moom it macha allah ni nga ko mbokk yi waxee rek jàngee ci fi ba ñëwaat jàngalaat ñeneen tubarkalla wax dëgg yàlla barkeel Cheikh Ibra waaw yàlla barkeel dëgg yàlla waaw
mu des sëñ Pape Diouf. ñu fedd li rek li Baye Ibrahima doon wax ci sëñ Thierno Touré. sëñ Thierno. ni ko Baye Ibrahima yéen a yoonu Màkka yi. damaa wér man mii. ndax chaque jour wax ceeg man. ba ci yoonu Màkka wu mujj wii. la ci mujj wax ak man. kon nag li mu doon wax rek laay fedd li di ñaan yàlla yàggal ko fi. may ko wér ci li bëgg lu baaxam. li mu bëggee lu baax rek da koo dajale. partout moom. bëggam lu baax adduna bépp xam na ko. Baye Ibrahima du xëy lu dul ci lu baax. du compte lu dul lu baax. damay dem ba yërëm ko sax. ndax ni muy xiira njaboot gi ci lu baax. bu ngeen ko gisee mu dugg ci néegam. ci kurusam la ne. bu tëddee ci lal bi day xalaat rek lu baax loo xëyante ni fii war na koo def. ci la xëy ci lay gont. kon nag yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal may ko wér. kontaan nañ ñun ñëpp. ni famille baayam kontaane ni la famille yaayam kontaane taxaw nañu yal na ko fi yàlla may wér ak gudd fan jërëjëf. macha allah jërëjëf yooyu Baye Serigne jërëjëf wax dëgg góor gi de xëy na lu man lu bari moom waaw kon comme ni mu ko tuddee rek mooy tënk bi ambassadeur famille bi waaw macha allah góor gi moom xëy na lu bari lu man rek daa fekk yaa nga ca wet ga waaw loolu moom yàlla dogal na ko yal na yàlla barkeel yow it waaw yooyu doo bëgg waaye kon ñu jox président sëñ Pape Diouf Baye Mathieu moo koy jox cadeau bi moom it day ñaar daa mel ni waaw bismillah macha allah teg si loxo waaw teg si loxo si kii waaw macha allah kon président jërëjëf waaw ki tubarkal waaw tubarkal la wax dëgg yàlla Pape yàlla xam na ne liggéey yi ngay toggoo di ko def ñëpp gis nañ ko metti na de waaw njiit daa metti bii nag beneen kado bi jigéen ñi jaaroon ci daara ji ñoo ko jox Pape Diouf président kon ñu bàyyi ko xel yal na yàlla barkeel yéen jigéen it yal na yàlla barkeel soo ba léegi yéen a ngi ci waaw lu fu waay xéwloo yëpp rek seen loxo la jaar kon matatu leen a bañ a sant kon yal na yàlla barkeel yéen jigéen ñi waaw lu fu waay nekk mu lekk mu neex ak lu mën a doon yàlla dogal na seen loxo la jaar kon ñu ngi leen di sant bu baax di sant sun yaay daara yi am na ku koy juñ fi di ko wax dëgg bu doon dañoo indi si daara yi rek te néewu leen fi dana metti de waaye yàlla xam na ni coono yi ngeen daan jànkonteel di liggéeyante gone yi du ngeen nangu ko ci lim ngeen di leen fóotal du ngeen nangu kenn di am dara lu ko metti loolu sax xëy na yu bari ñoom sëñ Bay Jóob ak seen faamakat rek maam kenn waxoon nañ ko vidéo yi waaye ñu ngi koy jéggalu baax moom it jamono ba ñuy tàmbali micro yi ñoo ñu ko mayul woon waaye ñu jaar si rek waaw moo bu soobee suñu borom nag vidéo boobu yooyu des na ko dugal si groupe bi bu soobee suñu borom loolu ñu bàyyi ko xel waaw bu ko defee ku fi nekku rek xëy na boo jaar si internet yi ak partagé yi di incha allah dégg nga si jot waaw xëy na kon waaw vidéo yi ñuy def nag xëy na bàlle ma du publicité waaye buñ dee incha allah yi ñuy jël ni yëpp buñ demee YouTube buñ bindee TV SCAD SCAD da nga bind njëkk TV après nga bind SCAD boo fa demee duñ ko fekk vidéo yi bu soobee suñu borom yàlla nañu yàlla yërëm dégg nga kon ñu bàyyi ko xel dégg nga incha allah fii ak suba wala lu sopp rek mboolem vidéo buñ jël fii bu soobee suñu borom ku dem foofu YouTube incha allah de ko mën a fekk ak yu ni mel da ngay bind TV après nga bind SCAD waaw boo bindee loolu bu soobee suñu borom di nga waaw di nga seen xaay kon loolu gaay ba léegi kon Pape kon loolu ma si bëgg xëy na sax am na beneen vidéo boo xam ne bu Baye Ibrahima defoon la moom mi ngi ko doon junju boobu mi ngi si doon wax ci jaar-jaaru daara jeeg ni mu sañcoo loolu it xëy na bu ngeen ma mayoon 10 minutes rek maa ngi koy ñaan waaw may leen ma ko rek waaw ndax loolu si loolu lay toll kon ngeen baalaat kon léegi li si des mooy incha allah ñu bu fas yéene digal jotaay bi rek tey jégalu baax si yàggaay gi ñu jox imaam suñu daar suñu Thierno Touré rek bu ko defee mu ñaan ñu fas yéene digal jotaay bi ba déwén di ñaan suñu borom yàlla nañ ko yàgg a fekkee kenn bañ a manqué mën yi di yokk barki Cheikhul Khadim kon mboolem ku fi teew rek ak képp koo xam teewoo te ñuy dégg ñu ngi lay ñaan nga teewlu tey wax amin incha allah
bismillah imaam sëñ daara sëñ Thierno Touré mi ngi ñaan. sëñ bi nee na ñu musul ci saytaane. yonent bi alayhi salaatu wa salaam jàng fa benn yoon. إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم amiin amiin Allah محمد صلى الله عليه وسلم amiin ما جئت وجل أهواما وكرمني تكريم هذا كل من لقن برع رحمن وحب بجميع خلق رحمة من يرن خالص من قرآن وقرآن amiin Allah أمة المصطفى عن كل ما صدق وقرآن يا من جل ومدى يا مالك الملك يا من جل خلق وجل amiin Allah amiin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار amiin Allah علينا الشر وسبل أقدامنا وانصرنا قوم كافرين amiin ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم amiin ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفرنا ربنا إنك أنت نصرنا آمين. من الله فتح قريب والبصر النصر من الله فتح قريب والبصر النصر من الله فتح قريب والنصر من الله amiin ربنا أتم لنا نورنا واغفرنا إنك على كل شيء amiin Allahumma لنا وقدنا حسنات أمرنا وصلي على النبي وسلم وقد بارجد كل مسلم سبحانه amiin Allah الحمد لله amiin Allah amiin